ok jërëjëf sëñ Mor kon ñu bàyyi nga wéyal rek ci historique gu safar gi ni nga ko doon waxee ba agsi ci sëñ Thierno Bousso. waaw maa ngi doon leeral ci sëñ Thierno Bousso noonu moo ko waxee ci safar ni mu xewee ba kenn ku nekk di ko def mu am ñu ko doon amal daanaka sax ci penc mi mu mel ne amal yi ñu dafa xaw a jege ba woowoon nag ñooñu di ci waxtaan ak ñoom ni leen su mënoon a nekk benn day dana baax daal ci leeral ni ndax safar day moom sunna sëñ Sadeex la soo xam ni moo ko sos fii ci Gédé moom lañ xam ci mu ko doon def bi mu koy wax itam benn mbokku taalibe ci noonu ku xiir ni ko moo ko sos ci Gédé waaye ak ci adduna bi yëpp sëñ Thierno xam nga ñoom dañuy ñu baax ni ko waa adduna de mën naa yaatu waaye li ñu xam de sunna la soo xam ne fii ci Gédé moo ko fi sos loolu nag di dëgëral li nga xam ne mooy tàmbali liggéey bi ci loxol boppam waaw nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko tawféexal waaw ñun ñëpp nag ñu tàbbi ci tawféex ja muy tawféex joo xam ne nag gannaaw dem na ba ñëpp di ko def bitim réew fu ne di ko def nga xam ne comme doon sax gone yi dañuy café léeg-léeg sax ay gone dajee jënd tàngal ni dañuy safar loolu jaakaar naa jëf ju yàlla nangu la jërëjëf sëriñ Mor Mbengue ñu ngi am mbégte mu rëy ci kàddu yi ni nga ko leerale am na solo mu mel ni historique gu safar buñ ci dellu see wax nañ ni ku tedd ko Seexu Xadim bu ma saan a dugg ci weeru gàmm day belli lool ubbi bunt yëpp mag ñi bari wax na luñ ko daan bëgg a wax sax ci at waaye suñ ko bëggee am niñ ko bëggee dañuy bàyyi ba weeru gàmm dugg ñu daal di dem ci ku tedd ki gaaral ko ngir niñ ko bëggee ñu man koo amee ndax daan ànd ak mbégte mu mel ni bu fan wu njëkk bu weeru feeñee rek mu tàmbali loolu nag miin nañ ko ci fii ci keppaar gi ñu koy defal Seexul Xadim ndax li waykat bi naan ku nekkal yàlla nekkal la loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ku nekkal yàlla nekkal la yaakaar naa Seexul Xadim li mu defaloon Serigne Touba rek loolu lañ koy fay tey jii ba bu weeram bi duggee ñu maase di ko doxale noonu te ku ne xam na ni 1983 boo delloo ci bandi Sëñ Abdou Lahad yi waxoon na ni ko sëriñ bi daa defale yonent bi noonu lañ ko war a defee daa wax ni wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa la nu ko def jox naa ko sunug yëngu jox ko sunug dal jox ko sunug dee kem ni mu ko defalee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni foofu rek lan war a nekk 96 gi nga tudd it 95 gi nga tudd Sëriñ Saalihu gis nañ yaatal safar yi wala bokk bernde yi daayira bii di Hizbut Tarqiyyah daa ca la doore woon ñoom itam 95 saa bu ñëwee ñuy togg ay bernde di ko yaatal di ko yóbbu ci daara yëpp waaye comme lu mel nii nag di ko dundal ni ñu ko baaxoo dundalee ku ne xam na ni fii lañ xam ci cosaan li ni nga ko waxee ni ko sëñ Omar moom waxee kon sëñ Thierno bokk kon day mel ni sëñ Sadeex def na lu rëy loo xam ni jullit yëpp la ko defal ba tax na ñu baree bari di ko roy ba tax na ñu baree bari ci réew yi wala ci biir réew wala bitim réew di ko roy mu doon loo xam ne lu yaatu la dañuy wax ni jinax ji njëkk a tëb mooy jinax waaye bu jeneen jinax tëbee dañ naan jeneen a nga ne rek waaye ji njëkk moom dañ naan jinax a nga ne bu beneen tëbee ñu ne jeneen a nga ne kon day mel ni tàgg joo dégg am na jàppal diw lii buñ doon wax jàppal diw ji li ko yaatal ba mu agsi fii sëñ Sadeex rek lañ ci mën a tudd kon ñi ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem Seexul Xadim ndax lii ngeen di dundal ak ñi ngeen ko dundal ni mu selle yaakaar naa bëgg na ci lool laaj bi ma ciy bëgg a dool rek mooy ku wax safar muy fukki fan ak juróom yoo xam ni mu mel tey bis bu set nu ko raw rek lay mel day yokk muy ci teewaayu nit ñi waaye ci bernde yi ana loolu naka ngeen koy waajale yéen waaw ñu ngi sant bu baax ci laaj boobu ni ñu koy waajale de moom mooy xool jëmm joojee di suñu waaju tedd joojee rek ni mu ko doon waajale moom ni nga wax ci ni sëriñ bi bu weeru gàmmu masaana teru lu waay bëgg ci moom day yomb nga xam ne yitteem yëpp mooy gàmmu ak teru ko nuy de loolu lañ miin ci taalibeem boobu yi murid saadixam boobu di sëñ Sadeex waxtu woo xamee ne tam xarit mas na jàll na maanaam génn nañ tabaski ci bisu tabaski la ñuy soññi ci ñu waajal safar nga xam ni ba safar di agsi amul wenn waxtaan woo xam ne nit dina ñëw wax ko loolu mu dégg ko wala mu jox ko solo lu dul da ngaa tudd safar rek ak lu ci aju waaw loolu itam nag
di mbir mu yéene moo xam ne bu dee mbir mii di safar si sëñ bi tàmbali ko ni ko sëñ Tuubaa nangoo nun day nun ñaan ak sëñ Sadex day yéem nanu ni ko sëñ Tuubaa nangoo ndax noonu ma waxee ci waajtaay woo wii day waajtaayu ren wii de biñ génnee tabaski ci fukki fan yi ak juróom ci tabaski ci ndigaleel sëñ Jiili Ñaŋ mii lañ woote waxtaan woo xam ne waajal safar lañ ko tuddee ci fukki fan yi ak juróom ci tabaski gii biñ toogee di waxtaan ci safar ak waajtaay wi ak xam ni ren dana dugg ci nawet ñu ne ana nu ñuy def ñu xam ni safar day sëñ Tuubaa mi ngi ko jaaree ci sëñ Sadex ba mu feeña ci moom te kon day ab taw walaw naaj bu fekkente ne nun bàyyi nañu fi ñu yeexe dara ba tax loola mën a yàq ci lim doon dundal kon day suñu pëstéef ak suñu ñàkk jom rek lay doon mu daal di joxe ndigal ñu daal di waxtaan waaj ci waajtaayu jaayante ci fexe loolu yi nuñ ko mën a amale te loola nag leen dong may na mooy ñu taxawal fii ci penc mi mbaarum safar waaw mbaar mi defe naa mooy lii ñu nekk mu tiim nu biñ wooyee liggéeykat yi ko war a liggéey yëpp biñ ko xoolee li war a liggéey mbaar mi di juróom benn million ci fukki fan yi ak juróom ci tabaski googu lañ ko waxtaane sëriñ bi daal di joxe ndigal ci den ni moom nañ ko sóobu te ci benn fanu tam xarit bi nan tàmbali liggéey bi waaye noonu nga xam ni moom la joxe ndigal nun mbokki taaliba yëpp nu xam fa sëñ Sadex tegoon safar ak li ko ci sëñ Tuubaa defal ak nun ñaan nag moom it li ñu yëg ci sëñ Tuubaa defal nu ko tax nu it nu daal di jaayante ci loolu ñu fas yéene ko amal ni mu ko bëggee fekk nasu waxtaan wi ñu ngi ko tàmbale woon ci ajjuma ji jiitu tabaski gi mu am lu ci yéeme ci pas-pas mooy bañ ko junjee ci ajjuma ji ngir bëgg bu ñu jullee tabaski rek waxtaane ko mbokkum taaliba mbokk ci liggéey bi nga xam ne moo jëkk a ubbi bunt bi ku ñuy wax Baye Modou Kébé fekk mu waajaloon am tabaski mu toonam tabaski ba jënd ko ci fukki junni ak ñaar yar ko lu man ñeenti weer moom fa saasa la daal di wax ne moom am tabaski moom da koy daal di def ci safar ndax moom daal li ko sëriñ Sadex defal li ko sëriñ Tuubaa defal moom jombante naag léegi nag loolu moom mu yor menn xaram moom yi te wóoru ko ba xam dana bu liggéey bi ñëwee dana amaat dara na ko ci def waaw loolu ba mu ko defee wax naa ko mbokki taalibe bi bari ma ne Baye Modou lii mu def du daanu kate waaye njàngalem sëñ bi mu leer la sëñ Tuubaa moo nu waxoon ni bisu sun maam yi daay boobu saa bu ñëwatee képp ku man ñaari xar te man koo defal maam Ibrahima sama bis bu ñëwee nga defal ma ko nanga ko def waaye ku ko mënul kët na nga yeexe sa mus ba ci sama bis nga def ko ndax sunu bis bii kët moo gën ci yéen seen bisu maam Ibrahima ba kon loolu di xam-xam bu leer waaye jaayante boobee nag moo wéy ba benn fanu tam xarit boobu lañ tàmbali liggéey bi lii mu tàmbali ko ca Baxdaad ca daara ja di ko fa liggéey ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar muy bis biñ doon ubbi jumaay Masaalik ci la mbaar mii noppi ci lañ ko ubbi ci waxtu wañ doon ubbee jumaa ja waaw loolu defe naa du loo xam ni ay lijjanti lay doon wala dara mbir mu soob sëñ Tuubaa mu namm koo amal rek mu amee noonu ndax ni mu ko tàmbalee muy liggéey boo xam ne ci moom la ko yàlla jaarale muy borom safar jàpp naa yet ni nga waxoon ci ni janax bu xasee ba tëb bu génnatee jeneen la ñuy wax mbaarum safar moom jàpp naa fii la jëkk a taxaw kon ku bu amaatee meneen mbaar la ñuy wax loolu di dëggal ci jaar gi ko sëñ Tuubaa jaarale ci moom te mooy lu ko sëñ Tuubaa sant mu do ko def loola tam li ma ciy wax ci loo xam ne ñun ñëpp miin nañ ko ci loo xam ne waxi boppama da tàmbali gi liggéey sëñ bi mu tàmbalee fii sëñ Tuubaa tawfeexal ko da ci am bis muy wax ni moom lay fépp fu ngeen gis mu fay jolli fii lañ tibbee xal yi taal bi fii la waaye nag fépp ko waaye defet sant nañ ci bëgg nañ ci ndax loolu rek lañ ci bëggoon waaw daal di wax ni fépp ko waaye defee tam baax na sëñ Tuubaa moo lay fayal boppam waaye bu dee fii ñu ko sosee nag képp ku ko fi defee yaag sëñ Tuubaa ànd di ko defandoo waaw loolu nag jàpp naa jëmmi jaar gi mu jaar ci loxoom ak mbaar mii ni mu nekk menn mbaar mu jëkk kuñ te sëñ Tuubaa jaaral loola ci moom te sëñ Tuubaa moom du ko fiy jóg bu nee ku ko fi def yaag sëñ Tuubaa ko defandoo ki gën a néew pas-pas ne man dana gëm loolu te da lu mën a teg loxo lay doon waaw loolu mooy dëgg liggéey bi muy dëgg bi moo tax mbokki taalibe yi
bi sëñ bi joxee ndigal ci mbaar mii ñu war ko amale nii ñu wax ne juróom-benn million la ñoo wax ne loolu da ab tàmbali la ci noonu waaye mbaar mi suñ ko mënee def or ak jamaa dañ koy def ndax sëñ Tuubaa nag léppi lu baax moo ko yeyoo ni nga xamee ne jumaay Masaalik ni ko xamee ni mu bindoo fi ne ak ni mu mel ci adduna nga xam ne murid yi fa saasa lañ ci defoon sax xeeb nañ ko te moo ne Afrique jëpp wax nañ ni moo ci gën a taaru te loola du kenn sëñ Tuubaa danga ko mën a am moo taxit mbaar mi loolu ñu ci wax rek ñu wax ko ci ba muy egg ci doon mbaarum or ak jamaa duñ tegg suñu loxo waaw loolu te loolu lenn képp la jëmmal sëñ Tuubaa képp loolu daa waxoon ni sëñ Sadeex liggéeyam bépp lenn képp la wa kalimatullahi hiyal hulya yàlla moom baatam moo gën a kawe lépp waaye moom baatu bi yàlla bu kawe boobu bii ab liggéeyam mooy waxtu wu nekk mu di ko feeñal waaye di ko feeñale ci sëñ Tuubaa mii rek yëkkati sëñ Tuubaa mii rek ak wane ko loolu tamit sëñ Tuubaa fay na ko ci ndax nii nu waxee ci safar ci tàmbali gi mu tàmbali ak roy gi ko ci nit ñu roy ba bés bi nga xam ne at mi nga xam ne moom la ko mujj defa ak nun biñ demee ba ci digg safar ga ba mu des lu mat ñetti fan tee ñu tëj ko la genn góor yàlla mi ngi toog sax xëy na mën nañ ko suturaal bàyyi ko fu sori yegg si ak tàngooram daal di leeral ni laylatul xadar day xam nañ ni lu ne ci lislaam la yàgg ci lool waaye soxna Maymuna de dundal na ko ba buñ ne soxna May ni borom mooy borom laylatul xadar daal ni loolu nag moo waral sëñ Sadeex mii mooy borom safar waaw mu mel ne baat boobu la doon xaar ci kaw suuf caat mooma la lu làqu ca guddi googee loolee feeñe ci ñaareel ba guddi ga ñetteel ba muy tëjtale tam ca la waxoon mboolem ñi fere yi ànd ak moom ci liggéey bi mu ne liggéey bii nu ànd ak moom ci safar mu ne mi ñuy seeral ni sëñ Tuubaa nangu na ko